salaam mbokki internautes yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy seetaan tey dañuy ñëw ak yéen ci waa ji nga xamante si nii mooy yëkkati woon ay kàddu foofu ci assemblée nationale di ko dal ci ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Faye ginnaaw bi nga xam ne lii di patriote yi taxaw nañu engagé wu ci fas yéene jàppale ci li nga xam ne moo di parrainage yi mu mel ni ki nag loolu dafa commencé di def effet ba tax yenn xol yi mënuñu koo muñ ba ñenn ñi sax bu ñuy wax dañu mel ni ku jëfuru duñu ko tey duñu ànd ak seen sa ko xol la ñuy waxe dañuy àndandoo ñu dem déglu ci kàddu yi te ñëwaat. la léegi kooku nag moom c'est le sommet du salafisme bu ñuy wax vrai salafisme c'est Bassirou Diomaye. Mais tous ces gens-là ont été des agents de notre candidat. C'est notre candidat qui les a formés aux impôts et domaines. C'est notre candidat qui les a formés moo leen teete jàngal leen liggéey. Notre candidat a été directeur général des impôts et domaines, ministre des finances, ministre des affaires étrangères, premier ministre. Ils n'ont jamais dirigé un bureau. C'est ça vous appelez l'expertise. Vous pensez que vous pouvez tromper les Sénégalais, vous vous trompez vous-même. Vous vous trompez vous-même. Dama ni ngeen dem tànn candidat. Ci ngeen fi indi nag Sénégalais yoon duñ footeel. Salafiste boo xam ne ren dem leen ci internet di xool masuta dem Touba masuta dem Tiwaawan di nuyu kilifa diine gëmul diine ji gëmul tariixa kooku Sénégalais yi duñ ko xam. C'est le vrai salafiste. Donc loolu teggi leen ko teg ko fële. Amadou Ba bi ngeen di wax Macky Sall moo ko tànn Macky Sall du tànn suuna c'est heureux mon jeune frère Bara que tu fais l'éloge de ce complexe hôtelier qui est Rue. Mais c'est la production de Macky Sall, c'est le travail de Macky Sall et Rue 2 va commencer bientôt. waaye ñëpp déggandoo mu mel ni nag kii moom kenn mënul ne xol lay waxe wala soxor lay waxe iñaan la wala lii lan lay nuru maanaam fas yéene képp koo xamante si ni bëgg na taxaw opposé wu leen rek ngeen jaar ak moom fu mel nii ndax kàddu yu mel ni jaaroon na fi ci kii di président Ousmane Sonko jamono yi nga xam ne mi ngi soog a door kàddu yu mel nii lañ ko commencé woon nit salafiste la kii di Sonko gëmut li nga xam ne moo di tarixa yi gëmut sëriñ si bis bu faloo dana fi jële li nga xam ne mooy màggal yi ak gàmm yi kon sans wax yu mel ni yaakaar naa mis nañ ko ci yéen tàmm ngeen ko mu mel ni ki nag li nga xamante si ni waa ji wax na ko ki nga xam ne bëgguñu sax jaar ci li nga xam ne moo di aw turam ndax amul lu ñu benn important jëmuñu sax xam li nga xam ne moo di turam taxaw ci assemblée nationale di wax say waxu dof rek lañ ko mën a waxe waaw mu mel ni nag jamono yuñ toll nii coup bi nga xam ne kii di président Sonko da koo dóor dafa dal te dal na fi mu war a dale dóor na ko fi mu ko war a dóor itam dal na it fi mu war a dal ndax ku dégg yenn genre wax yi nii xam ni fi mu toll nii dañoo tiit jaaxle jaxasoo ba xamatuñ lu ñu wax boo tax kii di génne di wax ay waxu dofam yi nii naan ay kii di Bassirou Diomaye Faye ay salafiste la dund yu sëriñ seek nangam ak nangam te maanaam sax nag loo ci xamul ñun jamono yuñ toll nii dañoo xoolut kii ay salafiste ak ay tariixa ak ay waasook yooyu yëpp dañ ko xool li ñu xool mooy koo xamante si ni mën nañoo defal li ñu bëgg koo xam ne mën nañoo jiite jële réew mi ci guute gi nga xam ne ci la nekk mu génne ko ci kooku la ñu wër ak loo ma di doon yow nañ bañ a la sax nekk jullit waaye liñ bëgg man ko ci réew mi rek ñun boobaa incha allah pare nañ pour ànd ko ak yow waaye système bi fi nekk ak régime bi nga xamante si ni moo fi nekk li nga xam ne moom la réew mi di doxe tànk yi lañ taxaw ci jële ko fi képp koo xam ne mën na ko fay jële ak loo mën di doon ñun di ko pare pour ànd ko ak yow ndax jamono yuñ toll ni yaakaar naa ne lii di patriote yi dañoo gumba taxlu nit mun leen a wax luñ dégg nit mun leen a war luñ gis ndax lan li ñu war a xam nañ koo pare ndax jamono yuñ toll ni yaakaar naa gëstu yomb na ndax moyens yi am na nit ñi dofuñu nelawuñ xam nañ bu baax fi ñuy teg seen tànk kuñ xool tey jii ba ne la yow rek am na luñ gis ci yow ba tax ñu fas la yéene teg ci kanam bay boo nag yéen ngeen naan ndox te tëdd te xam ne insha allahu rabbi après 2024 beneen régime lañ ko fas ko yéene àndal ñu ngi jégalu ci kàddu yi di leen jox dig daje beneen vidéo insha allah